ñuy wax rek tukki du yokk war sax da koy dajale kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaaxaat taalibe bi yëpp di laabire mbokki jullitam yëpp ak mbokki réew mi ñoo xam ne yoon wi ñu jëm kat du aw yoon xam nañ ne nag jamono xat na naqari na waaye loolu itam nañ xam ne suñ borom moo ko wàcce ci àdduna ndax du réew mi képp àdduna sépp moo mel noonu fañ jëm muy réewu tubaab yooyu jëm ñoo gën a jaaxle ñëpp ndax ñoom àdduna mooy seen diine li ñuy wax koom-koom mooy seen lépp ñun nag ñoo leen gëne wala ñun la suñ borom defee tawfeex ñu gëm yàlla xam nañ gëm nañ leneen xam ne dogalu yàlla am na ñoom ku ci jaaxle da ngay xaru ñun nag loolu du suñu cër ab jullit dafa war a muñ te xam ne suñ borom mi ko teg nattu bi moo xam la tax mu teg ko waxtu ko jeexalee mu jeex doonte le fàggu nag mënta ñàkk ci dundu doomu adama waaye nañ xam ne yàlla lu mu bind ci doomu adama nit ki du faatu mukk te jotu ci loolu te ñu xam ne itam nag ñi dëkk ci biir réew mi nañ xam ne am réew ñoo koy defar mooy ñi dëkk ci biir réew mi kenn du jógee bitim réew ñëw di leen defar seen réew kon ñi nga xam ne ñoo toll ci foofa it nañ xam ne li war a jiitu mooy jéem a fexe nu ñu toogee ci biir réew mi seet nu ñu mën a fexe ba dund ci biir réew mi ku war a dem ba xam ne war ngaa génn wala fa la sa wërsëg demit fa la sa wërsëg nekk booy dem nga demee ci anam gu leer goo xam ne du bokk ak lii ndax gaal yi ñuy jaar dem du lu doomu aadama war a dugg ngir tukki rawatina ci fu sore noonu kon loolu ku ko def itam xaru la te lislaam bëgg ko xaru ndax xaru kat diis na kenn yéenewu ko sa mbokkum jullit ndax ku ci faatu sawara nga jëm ndax ku rey sa bopp te tey ko sawara nga jëm kon wala tulqu bi aydikum ila tahlukati kon loolu dara jiitoo ko ci lu mel noonu kon sëriñ bi nee na mi ngi ci ñaaxaat taalibe bi yëpp ñoo xam ne adduna jafe na jamono jafe na waaye nag suñ borom mi ko indi sayaj'alullahu ba'da usrin yusran kon Sëriñ Tuubaa xutba bi mu defoon 1921 bi ñuy woote jumaay Tuubaa ji bokk na ci lam ci waxoon lépp loo xam ne soxlaati ngeen ko wala loo xam ne mun leen koo ñàkk rawatina lu mel ni néegu yàlla bii na ngeen ci def seen kéemtalaayu kattan la ngeen man ak la ngeen mënut lu ngeen ca mënul ngeen dem laxasaayu wuti ko ci anam gu sell kon loolu ab sart la te foo ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa sayaj'alullahu ba'da usrin yusran kon adduna du maase rek di naqari waaye du maase rek di neex fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran adduna loolu la ko suñu borom bindee fa yawman tara usran wa yawman tara yusra kon nañ rafet njort te xam ne bekkoor fu mu mas a amee rek naataange ca topp ne ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon neewoon na ñi ngi ñaan lool naataange waaye naataange joo ma sa gis rek bekkoor ca topp waaye itam bekkoor bu ma sa gis tam naataange ca topp kon na ñëpp seenum xel dal te xam ne sëriñ bi wërteefam ci ñaan ak jubbanti nit ñi taw jihaat ak irshadaat mooy wërteefam mi ngi leen di ñaanal waxtu ne ñëpp nekk ci jàmm waaye itam mi ngi leen di soññaan nag ngeen gën a góorgóorlu ci xam ne kat la ngeen di def muy bëgg a teral seen wajur la ngeen di def ngir bëgg a teral seen jëmm la ngeen def ngir bëgg lu ngeen jox addee li muy baax lépp nag la ci jiitu mooy sàmm sa jëmm ndax doomu aadama suñu borom doo ko teral boo wax ci alxuraan wala xad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin man xalaqnaa tafdilan kon nekkam suñu borom da ko wormaal teral ko nag wóorite fexe ba yanu loo xam ne moo koy teg boppam te loolu lépp kat dëgg la jom baax na waaye jomkat li muy baax da ngay bu fekkee ab julli nga dangaa war a jiital lislaam ak li mu digle nga tënku ca te xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké daana wax ne adduna kenn du ko yenoo bopp am xel lañ ko yenoo képp foo gis mooy mu adduna sonn ko rek daa yenoo adduna ci boppam am xel lañ yenoo adduna yenoom xel adduna yi mooy loo jaaxle mooy nga xam ne lii luy jàll lay doon ndax noonu la suñu borom bindee adduna ndax leneen ci mu fassiroon yi sax dañuy wax ne yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf bi mu ko bindee xam ne doomu aadama ñoo ko seq ci sab'a samaawaati la ko def kon loolu lépp day jàngal doomu aadama ne ko sa dund
wër ndànk-ndànk la war a nekk. moo tax nit tam bu juddoo day am diir bu gàtt du mën a boppam dara du mën a wax du mën a dox du mën a jëf du mën a lekk du mën a naan lu weesu la ko suñ borom wërsëgee ci wajuram saa su xëyee rek di gën a màgg di yokk kon loolu lépp suñ borom da ci jàngal doomu aadama ngir mu war a def ndànk-ndànk ak war a dal kon sëriñ bi nee na mi ngi jaale ñëpp ñi ci ñàkk seen bakkan ndax am na benn dëkk boo xam ne kat lu ma ñaar fukki nit faatu nañ fa te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa kon loolu diis na mbokk jullitam yi mu bokk réew mi itam te yaakaaru Sëriñ Tuubaa te bokk ci itam ku ci faatule ma ngi ànd yow naqari di ko bokk yow di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp itam yàlla def jàmm ci réew mi indi fi ak dal gi mu tàmbalee ko ci xel yi ak xol yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. voilà mbokk téléspectateurs yu 7TV comme ni ngeen ko ñoo ko déggandoo kon nag porte parole xalif général des Mourides di Sëriñ Bas Abdu Xaadir Mbàkke moo doon def déclaration bu am solo tamit aajo rek li nga xamante ne moo di immigration clandestine bi nga xamante ne jamono ji nag moo lëmbee àddina gi moo lëmbee réewu Sénégal fii ak tamit ay dee yu bëri yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko si biir réew mi kon nag comme ni mu ko defee woon tamit si jamonoy mbasum coronavirus bi xalif général des Mourides tamit ñëw tamit feddaliwaat tamit kóllëreem ak askanu Sénégal waaye tamit nag ak taalibe mi pour rek ñaax leen si yoon bi nga xamante ne moom lañ jël nii yoon bu baax bi mu ngi koy assimiler sax ak li nga xamante ne moom moo di xaru parce que loolu la wax ni porte parole Sëriñ Bas Abdu Xaadir jàpp ne ku jël yoonu géej gi wala bokk gaal gi di immigration clandestine dafa mel ni da nga xaru parce que xam ngeen danger yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk kon nag muy ñaax taalibe yëpp tamit bañ a dugg si yoon bu mel noonu ñu ku bëgg dem tamit nag nga jël yoon wi nga xamante ne moom moo di yoon bu légal pour mun a dem kon nag moo nekkoon déclaration bi am solo bi nga xamante ne porte parole bu xalif général des Mourides di Sëriñ Bas Abdu Xaadir Mbàkke moom la doon amal fii ci résidence am nekk fii cité Télium si VDN bi kon nag moo nekkoon déclaration chers amis téléspectateurs de la 7TV c'était la déclaration officielle du porte-parole du khalife général des Mourides Sëriñ Bas Abdu Xaadir Mbàkke au nom du khalife général des Mourides donc c'est une déclaration qui a attrait à l'immigration clandestine avec son lot de morts constatés, notés ces dernières semaines ici au Sénégal. Donc pour le khalife général des Mourides qui assimile l'immigration clandestine comme un suicide, invite les jeunes à laisser cette voie de l'immigration clandestine, c'est pas la bonne voie. Il invite donc les fidèles, notamment les Mourides qui empruntent cette voie de l'immigration clandestine, de l'abandonner et puis bon, s'ils veulent voyager et puis pourquoi pas prendre la voie légale, la voie normale pour pouvoir faire l'immigration. Donc c'était ça la déclaration. Pour terminer, il a présenté ses condoléances à toutes les familles des victimes de l'immigration clandestine, notamment les jeunes de Saint-Louis où une vingtaine de jeunes ont disparu en mer et il présente ses condoléances à la famille de ces jeunes-là qui sont pour la plupart des talibans. Beaucoup de téléspectateurs yu 7TV lii moo nekkoon déclaration bu xalifa général des Mourides fii ci résidence am fii nekk ci cité Télium ci VDN bi kon nag dinañ joxaat dig daje rek benn yoon incha allah.